bismillahi irrahmani irrahim asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuh alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah mbokk yi déglu te di ñu dégloo fii si Al Amal TV si waxtaanu fajar yi maa ngi leen di nuyu di ñaan sama kàddu fekk leen si jàmm di ñaan borom bi defal ñu tawfiq te defal leen ko. Maître Moussa Sarr ministre bi yore wàllu justice su Sénégal ñoo ngi lay wax jërëjëf ñoo ngi lay wax jaraw lakk ñoo ngi lay wax yàlla na la yàlla fay ñoo ngi lay wax yàlla na la yàlla suturaal. Maître Moussa Sarr de bi ñu la falee ba léegi te yàggul dara yaa ngi teg ay jéego yu am solo ci suñu justice su réew te nit ñaa ngi koy jàngat nit ñaa ngi koy liir waaye nit ñaa ngi ci kontaan. Ministère bi nga yore diis na gan ndax dafa aju ci wàllu àtte dafa aju ci wàllu jëmmi doomi aadama nga ñëw nag di teg ay acte yu am solo di teg ay jéego yoo xam ne ku noble rek moo koy teg. suñu borom day wax ne wala qad karramna bani aadam man yàlla dama wormaal nit ku yàlla wormaal ku ko wormaal yàlla wormaal la ku yàlla wormaal ku ko toroxal yàlla toroxal la. yàlla nag waxul dama wormaal ab jullit wala dama wormaal ab chrétien wala dama wormaal ab juif wala dama wormaal ab athée waaye doomi aadama la wax ñëpp a ngi ci biir. ku koy jaamoo ku ko jaamuwut ak ku ko gëm ak ku ko gëmut ak ñëpp a ngi ci biir ñëpp la yàlla wormaal. nga ñëw nag gën a feddali wormaal googu. suñu prison yi de depuis 1960 ba 2026 ba bi ngay ñëw acte yi ngay teg jéego yi ngay teg man de gisaguma ku ko teg ci suñu justice. ministère bi nga yore dafa tiis kan ndax mbirum àtte mbiru yàlla la bu ko yàlla joxee doomi aadama jox na ko lu diis. doomi aadama mën na see am aljana ju gaaw waaye mën na see am safara su gaaw a gaaw a gaaw. nga ñëw nag di jàngat li xew ci prison yi am lu doy waar loo xam ne xel mu ñor waaye xel mu baax waru koo nangu mooy bu ñu àttee nit koo tëj bu àggee sa prison ba bala moo dem fañ koy dugal dañ koy summi ba mu set wecc comme ni ko ndeyam ak baayam juree di xool yaramam gannaawam kanamam te non seulement dañ koy def waaye dañ koy def publiquement. dañuy rangale ay nit ku nekk di xool sa moroom moo xam mag nga moo xam ndaw nga moo xam koo mën a doon te ñi koy def ay xale yu tuuti lañuy doon. léeg-léeg ñu def ko seen moroomu maam léeg-léeg ñu def ko seen moroomu baay. laa ilaha illallah. Maître Moussa Sarr nga ñëw ne lii dootu fi amati yàlla na la yàlla wormaal yàlla na la yàlla sàmm waaye yàlla na la yàlla woyefal teeñ bi yàlla na yàlla ànd ak yow yàlla la yàlla làq fa mu làq asamaan
ba kenn mënu koo laal. Maître Moussa Sarr sénégalais yëpp war nañ laa wax jërëjëf, sénégalais yëpp war nañ laa ñaanal, waaye le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye war na laa takkal médaille si lu mel nii. yu mel nii lañu soxla suñu réew. ku ñu fal moo xam ministre nga, moo xam directeur nga, moo xam foo mën a féete, boo ñëwee da ngaa war a liggéey. te bokk na si liggéey gis lu jaaduwut nga dindi ko. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na de man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi ba xadis ba jeex. ku gis loo xam ne ni baaxut te nga mën koo soppi si sa loxo nanga ko soppi. yow soppi nga lu rëy. yàlla la yàlla sàmm, yàlla la yàlla suturaal. yàlla boo gis si sa dund looy ragal. ku la yéene safaan yàlla na ko yàlla sànniwaat si moom. yàlla na la yàlla téel boppam. yàlla na la yàlla defal sutura comme ni nga suturaalee jaamam bi. mbokki jullit yi, képp kuy déglu audio bi maa ngi ñaan nga ñaanal suñu ministre bi maître Moussa Sarr. yàlla na ko yàlla defal lam doon defal képp koo xam ne yaa ngi suturaal aw nit. yonent bi nee na man satara musliman satarahu llahu fi dunya wal axira. ku suturaal doomi aadama yàlla dina suturaal adduna ak alaxira. maa ngi ñaan sama kàddu yi ñëpp jot ko te ñëpp wax maître Moussa Sarr dundal ba doyal. yàlla boo feebar, yàlla boo tële, yàlla na la yàlla làq fa nga xam ne fa la làq ñu baax ña, fa la làq lépp loo xam ne bëggul dara jot ko. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.